asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu mbokk julli di gannaaw bi ñu sante sunu boroom julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñoo ngi leen di nuyu di leen ziyaara ci weeru koor wi ñoo ngi ñaan sunu boroom mu nangul ñu sunu koor mbokk yi dellusiwaat nañ seen émission waxtaanu koor 21e numéro bi ñu ci waxtaane gis-gisu sariya ci liy sabab yëkkatiku balaa te mooy dindi nattu 4e partie bi tey nag ñuy waxtaane maa hiya salaatu wa fadailu la siyama salaatul jumaa ana lan mooy julli ana lan mooy ngëneelu julli mbooloo ana lan mooy jullik aljuma assalaatu hiya ruknu saani min arkaanil islaam baxda nutqi bi shahadatayni julli mbokk yi mooy ñaareelu ponk ci ponk islaam yi gannaaw tudd ñaari baati seede yi te mooy seede ni amul benn buur bu jaamu ga di jariñ ñàkk gaa jaamu ga di lor ku dut yàlla seede ni itam muhammad sallallahu alayhi wa sallam jaamu yàlla la di ab yonentam bu mu yónni ci mboolem mbindeef yi yépp waaye gëmaale mboolem yi nga xam ne sharia jàngal na jullit bi ngir mu war leen a gëm wa hiya alhaddul fasil bayna al kufri wal iman julli mbokk yi mooy dëgg-dëgg li teqale diggante ñi gëm yàlla ak ñu weddi yàlla yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na li nga xam ne moo ñu wuutale ak ñi weddi yàlla mooy julli ku bàyyi ci ñun julli rek da ngay daal di tàbbi ca ña weddi yàlla furidat as-salaatu fi laylati al isra'i wal mihraj qabla hijrati nabi sallallahu alayhi wa sallam min makkata ila al madina julli nag ñu ngi ko farataal ci guddi rañaan ga njëkk yonente bi sallallahu alayhi wa sallam di gàddaaye makkatal mukarram dem madinatu munawwar kon julli ñu ngi ko farataal ca makka bi 5 sanawaat wa xiila bi 3 sanawaat wa xiila xabla al hijrati bi sannati wa nisfi am na ci borom xam-xam yi ñu wax ni julli ña ngi ko farataal njëkk gàddaay ga juróomi at dañ ko farataal ca makka ba mu teg juróomi at yonent bi sallallahu alayhi wasallam daal di fay bàyyi ko dem madinatu munawwar am ci borom xam-xam yi ñu wax ne nag julli ña ngi ko farataal ca Makka njëkk gàddaay gi ñetti at am ñu wax ne daal at ak genn wàll rek la defaat Makka daal di fay jóge dem madinatu munawwar ca gàddaay ga yonent bi sallallahu alayhi wasallam mi ngi nettali ci benn xadis boo xam ne Buxaari yu nettali na ko mu ne bi nga xam ne sunu borom subhanahu wa taala jox na ko julli mu wàcc dajeeg yonent yàlla Muusa mu laaj ko ana lan la sa boroom farataal ci saw xeet mu wan ko juróom fukki julli mun ko dellul wàññilu muy dellu di wàññilu ba mu des juróomi julli yi nga xam ne moom la yàlla farataal ci bépp jullit bu ne sunu boroom subhanahu wa taala mi ngi wax suuratu nisaa aya 101 fa aqimu salaat inna salaata kaanat ala al muminina kitaaban mawquuta na ngeen taxawal julli nag sunu boroom da ko waral ci jullit ñi waaye wutal ko waxtu am na julli yoo xam ne ci bëccëg gi lañ koy julli am julli yoo xam ne ci guddi gi lañ koy julli am julli yoo xam ne ci suba gi lañ koy julli sunu borom subhanahu wa taala mi ngi wax suuratu Ibrahim aya 32 qul li ibadiya alladina amanu yuqimu salaat yow yonent bi sallallahu alayhi wasallam waxal sama jaam ñi nga xam ne ñoo ma gëm nañuy taxawal julli yonent bi sallallahu alayhi wasallam mi ngi wax ci benn xadis ni as-salawaatul xamsi wal jumaatu ila jumaa kafaaratun lima baynahunna maalam tuxsal kabair nee na diggante julli ak julli diggante aljuma ak aljuma sunu borom dana cay faral jaam bi lépp lu mu def ci bàkkaar bu àggut ci def bàkkaar yu mag yi kon julli day tax sunu borom far bàkkaar ci jaam bi te loolu dana sabab sunu borom tegg nattu yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na laa yatawadda'u rajulu muslim fa yuhsinu wudu'a fa yusalli salata illa ghafara lahu ma baynahu wa bayna salati allati taliha nee na jullit bi daal du njàpp lu sell mu julli gu mat sëkk lu ni sunu borom subhanahu wa ta'ala da koy faral mboolem bàkkaar yi dox digganteem ak geneen julli kon julli ak morom ji sunu borom da ci kafaara di ci faral jullit mboolem bàkkaar kon julli lu am solo la sunu borom mi ngi wax suuratu Ankabut aya 44 ni inna salaata tanha anil fahshaai wal munkar
julli daal day dox diggante nit ki ak mu tàbbi ci ay ñaawteef ak yi ñu tere kon julli mbokk yi ponk la bu am solo boo xam ni lislaam day soññi jullit bi nga xam ne sunu borom teg na ko nattu ci al iltizaamu tàmm bi ma amarallahu taala bi te mooy taqoog li nga xam ne sunu borom digal na ko waaye muy sax ci li nga xam ne sunu borom digal na ko rawat na julli kon julli sabab la buy tax sunu borom tegg natt bi nga xam ne teg na ko jaam mbokk yi julli nag lu am solo la lool rawat na jullee ko ci mbooloo boroom xam-xam yi dañuy jàngale ni anna min afdali sa'iri al islam wa mazaayahu al azam salaatul jamaati fi l masajid nee nañ bokk na ci li gën ci màndargay islaam bokk na ci ndolleen yi gën a màgg ci lislaam mooy jullik mbooloo ca jàkka ya mbaa fa mbooloo yee daje kon jullik mbooloo lu am solo la ngir haasi sahiratu lati xat xafa misanuha al yawma anda kathirin min annaas mbokki màndarga bu am solo boobu nag di jullik mbooloo ñu bari ci nit ñi dañuy woyefal poam ñu bari ci nit ñi moom dañuy dëkk ak jàkka sax waaye bu ñu noddee ñu tànqablu an nara ahdaaran kathiran min annaasi fi mujtama al muslimina la yubaaluuna salaatul jamaa mbokk yi da ngay gis nit ñu bari lool ci biir société jullit ñi duñu faale jullik mbooloo ngir topp saytaane waaye ngir topp bànneexu bakkan waaye ngir topp itam ñi nga xam ni seeni xol dafa woyof lool ci ragal yàlla jullik mbooloo nag lu am solo la yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na ci hadis bi nga xam ne abi hurayrata moo ko nettali salaatu rajuli fil jamaa tudaaxafu ala salaatihi fi baytihi wa fi suuqi xamsan wa ashrina difa nee na jullik waaji ci biir mbooloo dana fulu ci bu ko julli woon këram mbaa mu jullee ko ci biir marché ci lu toll ci 20 ci ay fulu kon jullit gi nga jullee ci mbooloo mi ëppee na daraja jullit gi nga jullee ci sa kër 20 daraja ak juróom mbokk yi loolu nag ab jullit waru koo xeeb jullit mbooloo nag laqad ixtalafa ahlul ilmi fi hukmi salaatil jamaati ala 4 aqwaal boroom xam-xam wuute nañ ci lan mooy àtteb julli mbooloo ci ñeenti wax séddalikoo na ci ñeenti wax am na ci boroom xam-xam yu gis ni jullik mbooloo daal sunnatul muakkada la te mooy sunna buñ fedli sunna bu dëgër la am ca ñoom boroom xam-xam ñu gis ni julli ca mbooloo ma daal fardun kifaaya la te mooy bu ko ñenn ñi defee rek mu wàcc ña ca des am na ci boroom xam-xam ñu gis ni dem julli ca mbooloo ma daal fardu aynin la te mooy faratay jëmm ju nekk la mënta ñàkk am ci boroom xam-xam ñu gis ni daal dem julli ca mbooloo ma daal chartun li sixati salaat la te mooy chart la buy tax jullik nit ki wér nga xam ne nit ki bu julliwut ca mbooloo julleem du wér loolu am na ci borom xam-xam ñu ko jàngale yonent bi sallallahu alayhi wasallam mi ngi wax ci benn xadis ni ma min salaasatin fi xaryatin wala badwin wala tuxaamu fihim salaatul jamaa illa stawasa alayhim sheytaan fa alaykum bil jamaa nee na amul ñett nit ñoo xam ne dañuy ne ci kër te duñu julli mbooloo wala sax amul ñetti nit ñoo xam ne dañuy daje sax cib àll doonte sàmmaleen fa dajale te ñoom kat duñu taxawal ci seen biir jullik mbooloo lu dul ni rek seytaane méngoo na seen mbir ñett daal bu ñu nekkee ci barab te duñ jullik mbooloo seytaane gañe na leen mu ni kon maa ngi leen di dénk ngeen di jullik mbooloo ndax fa inama yakulu dibu min al ghanami al xaasiya hadis bi Abu Daawuda moo ko nettali yéen saa nee na till gi daal buy lekk gàtt day jëfandikoo gàtt ba nga xam ne nag daa beru till gi kon mooy seytaane kon jullit boo xam ne beru na ci bañ di jullik mbooloo seytaane mën naa am ci moom kàttan yéen bi sallallahu alayhi wasallam doon wax ak li rajuli ama alladi xaala la genn silmaxa boo xam ni daa ñëw ci moom ni ko ya rasulallah innahu laysa li qaidun yaquuduni ila al masjid yow ndawul yàlla li man de awma ku ma wommat di ma indi ci jàkka ji may julli si faraqasa la yonent bi daal di koy wooye falal daal di ko kon del toog sa kër di fa jullee falamma wala daa ba mu wéyee bëgg a dem wana gannaaw yonent bi daal di koy wooluwaat ba mu ñëw fa xaal hal tasmahu nidaa bi salaat mu ne ko ndax yow di nga dégg woote nodd gi bu ñu woote julli ndax di nga dégg nodd gi fa xaal naam yonent bi ni ko fa ajib
waaw silmaxa ga daal di ni ko man kay dinaa dégg wootek nodd gi yonent bi sallallahu alayhi wasallam daal di ni ko kon nag na nga wuy si jullik mbooloo mi mbokk comme silmaxa la yonent bi sallallahu alayhi wasallam dogal ngànt nangulul ngàntam loolu ci ñàkk julli ci mbooloo amaana yow mi nga xam ne njàccaar nga amaana sax amoo benn gàllankoor hadis bi imam muslim moo ko nettali kon mbokk julli mbooloo ndakete lu bari ay ngëneel la lool lu ëpp sàggane la julli ji ca mbooloo ma nag bu ñu noddee loola mbokk dana sabab sunu borom jéggal jaam bi waaye dana sabab sunu borom fulal jaam bi jëfum yu rëy yooyu waaye dana sabab itam sunu borom teggil ko mboolem nattu ak xat-xat yi nga xam ne yépp nekk na ci moom kon julli ca mbooloo daal lu am solo la mbokk yi jullit jumaa nag sunu borom subhanahu wa taala moo ko digle ci alquranu karim suratul jumaa aya 8 ya ayuha alladina amanu ida nuudiya lissalati min yawmi aljumaati fasaw ila dikrillah wa darul bay'a nee na yéen ñi nga xam ne gëm ngeen yàlla bu ñu leen woowee ci jullik àjjuma bu ngeen déggee noddu ga na ngeen wuy ji ca tudd yàlla te ngeen bàyyi jaay ma bu fekkee da ngeen nekkoon di jaay wala ngeen nekkoon ca commerce ba bu ñu leen woowee ca jullik aljuma na ngeen tëj seeni place te dem julli ji ndax mbokk jullik aljuma fi imam bi tàmbalee xutba ba fi ñuy sëlmale julli foofa ne fa di jaay ak di jëndante loolu dafa araam sax ci sharia yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na wallazi nafsi bi yadi laqad hamamtu an amura bi atabin fa yu'tab summa amura bi salaati fa yu'adhanu laha summa amura rajulan fa yu'umma an-nas summa ukhalifa ila rijalin la yashhuduna salata fa aruqa alayhi buyutahum hadis bi Bukhari yu moo ko nettali yonent bi sallallahu alayhi wasallam doon na soññee ci jullik aljuma nee na maa ngi giñ ci ki nga xam ne sama bakkan dafa nekk ci loxoom te yàlla la ci jublu mu ni man de yitte woon naa ma digle ñu taxanal ma matt indil ma yitte woon naa ñu wut matt indil ma digle ñu noddu daal di taxawal julli ma digal benn waay mu daal di jiite julli googu man yonente bi sallallahu alayhi wasallam ma wuute julli googu nag daal di dem seeti góor ña nga xam ne ña nga seeni kër te ñëwuñu julli si ma taal seen kër yi seen kaw kon xam nga ni mbokk sàggane jullit aljuma loolu erreur bu rëy rëy la yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na inna min afdali ayamikum yawm aljumaa fa aksiru alayya min as-salaati fii fa inna salaatakum maarudatun alayya nee na bés bi nga xam ne mooy sangu bés yi te mooy aljuma na ngeen bari lu ngeen di julli ci man yonent bi sallallahu alayhi wasallam ndax julli gi ngeen di julli ci man bésu aljuma daal dañu ma koy wan dañu ma koy gaaral kon aljuma am na daraja ju toll ni bu jullit bi julli ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam sax julli yooyu dañ koy wan yonent bi sallallahu alayhi wasallam hadis boobu boroom xam-xam yu bari dëppoo nañ ci muttafaqun alayhi la jëlee nañ ci Abdullah ibn Umar fi sha'ni saa'ati al-jumu'a qaal sami'tu rasulullah sallallahu alayhi wasallam yaqul hiya ma bayna an yajlisa al-imam ila an tuqda as-salat Abdullah ibn Umar nee na ci mbiri waxtu aljuma yonent bi sallallahu alayhi wasallam doon na wax ni diggante bi nga xam ne imaam yéeg na ci minbar ba fi muy sëlmale julli diggante boobu mooy waxtu aljuma diggante boobu nag nekk fa di waxtaan wala dina ci yeneen lu dul diglu xutba ga te teewee julli ga loola jullit bu ko def danga ca am bàkkaar wala danga ca am aljuma ju yàqu kon mbokk aljuma ndakete bis bu diis la waaye bis bu ëpp sàggane la hadis bi muslim nett na ko yonent sallallahu nee na man tarakal jumaatu salaasan min gayri daruratin tabaa la ala xulubihim nee na képp koo xam ni bàyyi na ñetti aljuma yoo xam ne yu tegaloo la julli jiwu ko te lu amul benn ngànt sunu borom subhanahu wa taala dana kaste xolam ba leer yàlla dootu ca dugg kon mbokk ndakate julli ji aljuma ñàkk koo def danse bu rëy la ci jullit bi yonent sallallahu alayhi wasallam nee na yawmal jumaati isnata asrata shaa la yuwajjidu fiha abdu muslimin yasalu llahu shay'a illa ataahu iyaahu faltamisuha axira saatin ba'da al asri nee na ci biir bis bu aljuma am na ci fukki waxtu yoo xam ne ab jullit lu mu ca ñaan yàlla subhanahu wa taala mu defal ko mun nag na ngeen ko sàkku ca waxtu yu mujj ya ca gannaaw tàkkusaan am na ci borom xam-xam yu wax ni yoor yoorub àjjuma lu ci jullit ñaan sunu borom defal ko am ci borom xam-xam yu ñu wax ni fa imaam xutba bay noppalu
ku fa ñaan sunu borom nangu ko am na ñu wax ne nag waxtu woo mi ngi ci gannaaw tàkkusaan gi am na ñu wax ne sax ma nga ca yor ajuma ba yenn saa sam nee na lislaam nag dañu ko tabax ci juróom te mooy jullik juróom te mooy seede joxe baati seede yi ak taxawal julli ak joxe asaka ak weeru koor ak aj màkka yenn saa sam nee na ci benn xadis julli mooy kenol diine asalawaatu xamaadu diin man aqamaha faqad aqama diin wa man hadamaha faqad hadama diin nee na julli mooy kenol diine keno mooy bu doon ab néeg la da nga naan ñeenti koñ yi téye néeg bi mooy julli bu lislaam doon ab néeg jullee ñeenti keno yi téye néeg boobu di lislaam nee na julli nag ku ko taxawal nga diine waaye ku màbbu julli nag màbbu nga diine kon nag julli mbokk yi ndakate lépp naa sàggane kon julli àjjuma lu am solo la fan yi yëpp nag ñu ngi ci wax naan jàkka yi war nañoo julli waruñoo julli waaye ab julli daal li gën a dal xel gën a wóor mooy na téye alquran bu ko yàlla tegee nattu waaye na téye jàkkaam ak i jumaam di ca julli di toroxlu ci kanam yàlla di ko ñaan ngir sunu borom teggul ko natt loolu mooy li gën a wóor ci jullit waaye loolu it mooy li gën a dal xel ci ab jullit te loolu moo dëppoog njàngalem alquran mooy dëppoog li yonent bi sallallahu alayhi wasallam daan jàngale te daan ko fàttalee saa su nekk mooy ab jullit daal bu ko yàlla tegee natt na delloo boppam ca yàlla mbokk yi seen émission waxtaanu koor a ngoog 21e numéro bi ci thème bi nga xam ni moom la ñu tànn atum ren di asbaabul balaa'i wa kayfiyatu najaati minha les causes d'une pandémie et les solutions tey nag ñu doon waxtaane nazaru sariya ala asbaabi rafil balaa te mooy gis-gis bi nga xam ne moom la sariya am ci sabab yëkkatikuk balaa te mooy dindi nattu 4e partie bi tey nag mbokk yi ñu doon waxtaane maa hiya salaatu wa fadailu la siyama salaatul juma ana lan mooy julli ana lan mooy ngëneelu julli mbooloo ana lan mooy ngëneelu julli aljuma mbokk yi sariya dafay ñaax jullit bi nga xam ne sunu borom teg na ko nattu mu taqoo ak li nga xam ne sunu borom digal na ko julli nag dafa bokk ci ponk lislaam yi mooy ñaareelu ponk ci ponk islaam yi gannaaw joxe baati seede yi julli moo ca topp julli nag mooy dëgg-dëgg li teqale ki wedd yàlla ak ki ko gëm yonent bi nee na sallallahu alayhi wasallam li nga xam ne moo ñu wuutale ak ñi wedd yàlla mooy julli ku bàyyi ci ñun julli rek da ngay daal di bokk ca ña wedd yàlla julli nag sunu borom mi ngi ko farataal ci guddik rañaan ga njëkk yonent bi sallallahu alayhi wasallam di bàyyi ko makkatal mukarram di dem madinatu munawwar juróomi at am na ñu wax ni farataal nañ ci moom julli mu toogaat màkk juróomi at doog a gàddaay am ñu wax ne bañ farataal ci moom julli ñetti at la amaan màkka am ñu wax ne at ak genn wàll la amaan makkatal mukarram daal di gàddaay julli nag bi ko sunu borom di farataal ci xeet wi lim bi tolloon na ci juróom fukki ci ay julli yonent saa moo ko nettali nee na yonent yàlla Muusa moo ko doon digal muy dem ci sunu borom ngir sàkku mu woyefalal ko ba mu wàññil ko ba mu toll ci juróom ci ay julli yàlla nee na ci suuratu Nisaa na ngeen taxawal julli nag maa ko waral ci bépp jullit ba nag wutal ko waxtu am na julli yoo xam ne suba lañ koy julli am julli yoo xam ne digg bëccëg am julli yoo xam ni jant bu so am julli yoo xam ni guddi sunu borom wax na yendu saasa ni ko waxal jaam ñi nga xam ni gëm nañu ma nañuy taxawal julli yendu saasa nee julli waxtu wu ne ak moroom ga sunu borom danay far jaam bi bàkkaar yi nga xam def na ko ci nee na aljuma ja yàlla subhanahu wa taala danay faral jaam bi diggante ñaari aljuma bépp bàkkaar boo xam ne def na ko burut bàkkaar yu mag yi nee na jaam bi bu njàpp lu rafet julli ci matale sunu borom dana ko jéggal mboolem bàkkaar yi dox digganteem ak weneen waxtu julli wa julli nag yàlla nee na day dindi aw ñaawteef ci jaam bi di ko soril li nga xam ne moom la ñu tere borom xam-xam yi nag nee nañ bokk na ci mandarga islam yi gën a rafet mooy julli mbooloo bokk na ci ndolleen islam yi gën a rëy mooy julli ci ca mbooloo ma bi la mandarga nag ñu bari ci nit ñi woyefal nañu dara jaam ngir topp saytaane ñu bari ci société jullit ñi dañuy woyefal julli mbooloo da ngay ku dëkk ci koñ du dem julli ci ca mbooloo ma te yent bi nee julli ca mbooloo ma daal ëppee na daraja jullee feneen ci lu toll ci ñaar fukk ak juróom ci ay daraja borom xam-xam nag wuute nañ ci àtteb julli mbooloo am na ñu wax ne sunnatul muakkada la am ñu wax ne fardu kifaaya la am ñu wax ne fardu aynin la
am ñu wax na shartun li sihhati salaat la indi saasam nee na ñetti nit bu ñu nekkee ci kër wala ñu ne ci àll te duñ taxawal julli mbooloo ci seen biir ñooña de seytaane méngoo na seen mbir kon digal naa leen ngeen di julli mbooloo nee na till ga daal ma ngay lekk gàtt ba nga xam ne daal daa beddeeku till gi mooy seytaane kon ku bañ di julli mbooloo yaa ngay dugg ci ak beddeeku yéen di salaa salaam nee na ki nga xam ne ñëwoon na di sàkku mu wooye falal ko te mu nekk silmaxa nee na ko bu fekkee yaa ngi dégg nodd gi rek dee julli si kon nag ki nga xam ne njaacaar la waxee su ko jullik aljuma nag sunu borom moo ne bu ñu leen woowee ci jullik aljuma wuy ji leen bàyyi leen jaay ma bàyyi yaxantu ba ngeen daan def yëpp jëm wuy ji yéen di salaa salaam nee na giñ naa ci ki sama bakkan na ci loxoom te yàlla la ci jublu nee na yitte woon naa ma taxanlu bu jullik aljuma jotee ku julli si wut ca mbooloo ma fekk ko këram daal di koy taal ca kawam nee na aljuma mooy sangu bés yi maa ngi leen di digal ngeen di julli ci man ndax ku julli ci man bésu aljuma yàlla dana ma wan julleem googee ibnu saasu nee na waxtu aljuma nag mooy bi imaam bi yéege ci minbar bi ak ba muy julli ba sëlmal nee na ku bàyyi ñetti aljuma nag julli ji woo ko te moo benn ngànt yàlla dana kaske sa xol ibnu saasu nee na aljuma am na ay waxtu yoo xam ne lu ci waay ñaan sunu borom defal la ko ibnu saasu nee nag aljuma daal lu ci waay ñaan ci waxtu yor wala waxtu digg ba cëg ba waxtu tàkkusaan sunu borom defal la ko nee na nag islaam dañ ko tabax ci juróom mooy joxe baati seede yi taxawal julli joxe asaka ak woor weeru koor ak dem màkka nee na julli daal mooy kenol diine ku ko taxawal nga diine ku ko màbb nga diine mbokk yi loolu moo nekkoon seen émission waxtaanu koor 21e numéro bi ñi ngi ñaan yàlla subhanahu wa taala lépp lu ci jub mu defal ñu ko xéewal boole ko mboolem julli di fu ñu mën a nekk lépp lu ci njuum te sunu borom jéggal ñu ko ci kàttanam ak mbaaxam ja'alana allahu mimman yastami'una alqawla fa yattabi'una ahsanahu wa salaamu alaykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh